البر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف الأتى يا خير ضيف الأتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف الأتى يا خير ضيف الأتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف الأتى من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi noo ngi delluwaat di tàllal sunu loxo sunu borom subhanahu wa taala di ko ñaan moom boor bu wóor boobu nga xam ni ci kartan gu ànd ak coobareem ci lay jëfandikoo li ko soob sunu borom te du ci diisoo kenn buur boobu nag la ñuy ñaan yàlla na yàlla dooli leen muccal te dooli noo muccal ci iblis ak ay pexeem dellu di santaat sunu borom bu baax ci weer wu tedd wi di chehru ramadan al mubarak ak njariñ yi ci nekk waaye di julli nag ak di selmal ci sangu-sang yi doomi Abdullahi Diak Aminatu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ndokkeel tey ñaanal bu baax Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadul Muntaka sunu borom yàggal ko fi lool te yokk wéram yokk suturaam yokk ay xéewalam moom ak mboolem jabatug Seexil Xadim yépp noonu lañ koy ñaanal itam xalif général kullu Baye Fall Serigne Amdi Xadi sunu borom guddal fanam lool te yokk wéram ak suturaam moom ak mboolem jabootug maam Cheikh Ibrahima Fall babil muridina wal muridat waaye noonu lañ koy ñaanal rek sëñ Mouhamadou Dia Aminata xalifa sëriñ Mor gi ak mboolem jabootug sëñ Mor gi yëpp bokk yi noonu ma tuddi nag jëmm yooyu noonu laa fasaale ci sama xol noonu laa ko yéenewaale bépp kilifa diine bépp kilifa aada képp ku di ab jullit nga def taalibe ak foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew maa ngi lay nuyu di la ziyaara te di la baalu xaq di leen wax ni programme bi nga xam ni seen Lamp Fall rajo bi ak télé bi ñu ngi leen koy amal bii koor gi tàmbalee ba léegi te muy nag programme yu am solo lool waxtu nga xamante ni si dogu ñu ngi jot nii nga xam ni ñu baree bari ñu ngi ci seen jotaay ngir di nekk ci ndogu yi ñu andil leen nag waxtaan boo xamante ni si dafay dellusiwaat ci weeru koor loolu moo waral seen télévision Lamp Fall tëral programme boo xamante ni si dafay dalal ay boroomi xam-xam yoo xam ni dañuy jël ay tomb di ci waxtaane tey jii nag bokk yi dama ànd ak suñu télévision Lamp Fall dem ba Touba Diamniadia bi ñu demee Diamniadia nag fekk fa suñu xarit suñu wëllëre suñu soppe kenn ci borom xam-xam yi muy Serigne Mansour Ndiaye Serigne Mansour nag xam naa du ma sori ak moom ndax bokk na ci li nga xamante ni rek tax na ma gën koo invité gën a ko bàyyi xel mooy bi mooy waxtaan ak moom dama koy laaj ni ko yow foo jànge mu ni ma sama yaay moo ma jàngal sama waajur wu jigéen moo ma jàngal loolu nag bokk yi nekk loo xam ne lu rëy la lu am solo la ndax ci l'islam ku ne xam na taxawaay bi nga xam ne l'islam jox na ko jigéen kon jigéen nag bu fekkee ne dafa am taxawaay boo yegg ci mën a jël ak njabootam ufa leen jàngal leen ba tey jii ñu di leen dégg ak di leen tàntal di leen daal invité ci ay place ñuy waxtaanee kon loolu vraiment lu rëy lu am solo la moo tax ba bala ñuy dugg ci thème bi rek dama koy bàyyi mu nuyoo ak bokki jullit yi bokki taalibe ba noppi ma door a dugg ak moom nag ci thème bi ma xam ni tey ci lañ bëgg bokk yi ñu waxtaane ko te muy aaxiru samaan muy mujjug jamono waaye bala ñuy dugg ci thème bi dama lay bàyyi Serigne Mansour asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu ginnaaw bi ñu la baaloo àq nag ci coono yi ak jànkonte yi jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. aouzu billahi samiil alim min alsheytaani irrajim bismillahi rahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala
alihi wa sahbihi zawil ridwani wa tamkin ihwatal iman wal ihsan wal islam wal irada wal xiyama wal arab nuxayikum jamian bi axsana tahiya ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa mu mel ni ki ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi borom kër gi nga xam ni alxuraan moo wax ni waatul buyuuta min abwaabiha ñu di ko nuyu bu baax di ko ziyaara nuyu bu baax sunu wëllëre gi nga xamante ne bile moo nu fi dalal tey moom itam ñi di ko nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla yal na yàlla gën ko dëgëral amiin bi jaay muhammadin nuyu bu baax sunu xarit sunu soppe di Oustaz Assane Mbaye moom itam di ko ñaanal yàlla yal na yàlla gën ko dëgëral noonu la ni nuyoo itam sunu xarit sunu soppe sunu wëllëre di sunu wayjur moom itam nekk fii ci kër gi di soxna Maam Jaara Siise moom itam di ko nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla itam yal na yàlla gën ko dëgëral amiin yaa rabbi bi jaayi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noonu nuyu bu baax itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa nga xam ni mooy xalif général des mourides di ko ñaanal yàlla moom itam yal na yàlla gën ko dëgëral bi jaayi muhammadin waaye njëkkul loolu rek ñu ngi jaale umma islamique bi yëpp kilifa gu mag gi nga xamante ne bile moo fi jóge bu yàggul di Serigne Moustapha Salihu di ko jaale xalifa bi Serigne Muntaxa ak magam nga xamante ne bile di Serigne Cheikh Salihu di ko jaale umma islamique bi yëpp di nuyu bu baax itam njabootu Cheikh Mouhamadul Murtada ndax ñoom itam fa tabarakallahu ñu ngi nii bàyyi xel bu ko defee rek loolu moo doon nuyoo yi incha allahu taala. jërëjëf sëñ Mansour ñu am mbégte lool ci nuyoo bu matale bi nuyoo bu rafet bi macha allahu taala jaare ko ci borom kër gi benn nga agsee ci njabootu Cheikh Mouhamadul Murtada rawatina nag soppe l'islam soppe yoonu murit bi nga xam ne tuddaale nga ko ci biir muy Serigne Moustapha ibnu Serigne Salihu Mbacké ibnu Xaadimi Rasoul doon koo xam ni danaay wax ni bokk na ci ñi taxoon Serigne bi di wax naan xoqal bukaau ala saadaati amwaati ndax tabkil aradi alayhim ka samawaati kon ñi nga am mbégte lool ci nuyoo bu matale bu rafet boobu ñaan yi nga ñaanit yàlla na ko yàlla matale nga tudd fi tam suñu ñaari soppe rawatina Serigne Hassan nga xam ne démb rek maa ngi koy seetaan ci émission bi am solo bi ak borom xam-xam bu rafet bi mu dalaloon démb macha allah di suñu wële rek ñu jàpp ko lool ndax suñu waajur wu jigéen daf ko bëggoon lool ba mu xam ko daan ko bàyyi xaritam daan ko defal ay dog di ko ñaanal yàlla moo tax moom émission bi ñaare bariwul lu may raw ngir suñu waajur wu jigéen yi xam gi ma xam fi mu ko tegoon ak ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko fonke woon te yàlla rek tax rawatina nag soxna Maam Jaara Siise nga xam ne moom kenn la ci kër gi moom itam di jigéen waaye di jigéen joo xam ne nag jigéen ju takku la joo xam ne du ni mukk bu ma doon góor ngir pas-pasam ak taxawaayam ak rafetalam rawatina xam-xamam bu sell ñu di ko ñaanal yàlla moom itam suñu borom gën a guddal fanam bu baax te yokk wéram ak suturaam moom ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci Lamp Fall ci télé bi wala ci rajo bi kon Serigne Mansour dañuy dugg ak yow direct rek ci suñu tomb bi ñu war a waxtaanee Serigne Mansour dañu toll ci jamono boo xam ne ñu ngi wax axiru samaan ñu bëggoon a xam axiru samaan mooy lan lay tekki ak lan mooy axiru samaan. jërëjëf al imam axiru zaman buñ ko waxee mooy mujjug jamono la ñuy wax axiru zaman am na nag ay mandarga yoo xamante ne bile yi moom mooy wone axiru zaman fa tabarakallahu mu toll ci fanweeri mandarga fanweer yooyu nag ba ko def fanweer mooy bu ngeen demee ba jant bi di fenkee càmmoñ boobu moom moo ko def fanweer waaye ci biir mandarga yooyu dañ ciy jukki rek yenn ci biir mandarga yi mu mel ni ki maa ngi départ ak yow ci
aaya alxuraan bi wala saar bi di iza samaun fatarat wa idal kawaakibu ntasharat wa idal bihaaru fujirat wa idal xuburu buxshirat alimat nafsun ma xaddamat wa aqarat yaa ayyuhal insaanu ma harraka bi rabbikal karim faltaxlamu yaa jumlatal ixwaani bi annakumu fi aaxiri zamaani qad zaharat alaamatul qiyaama likulli aaqilin fahin alaama haaza zamaanu aqdamu zamaani likasratil isyaani fil uddaani wa kasratul abraadi wal asqaami wa kasratul mawti alal aqwaami wa qillatil wafaa'i lil amaana wa qillatil xayaa'i lin niswaani wa qillatil xayaa'i fi sibyaani wa qillatul axyaari wal abraari wa qillatul xayaa'i fi niswaani taqdiimu zi jaahir wa taqdiimu alim taaxiru jaahirin wa taqdiimu alim. dafa mel ni bi may tàmbali ak yow léegi maa ngi lay wax ni la ñu ngi ci mujjug jamono mboolem si yi nga xamante ne bi lay nag yonent bi waxoon na ni bu ngeen ko gisee nee na ngeen xam ni yéen a ngi ci mujjug jamono si yooyu laa la bëgg am yu ma la ci dégtal fa tabarakallahu mu mel ni kii Cheikhul Xadimi dañ ko laaj màndarga yooyu ban ak ban la mu ni toll nañu jamono goo xamante ne bile maanaa jamono bi toll na foo xamante ne bile mbooleem liy mbon yàlla liy mbon ngir mooy yàlla am na maanaa toll nañu ci jamono goo xamante ne bile ji mboolem liy mbonte ngir mooy yàlla am na mu mel ni kii dañ ko laaj ban ak ban la Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci màndarga yi bu ngeen demee ba kersa amatut nee na ngeen xam ni yéen a ngi ci axiru zaman nga xam ni kersa moom la lu am solo la ci doomu aadama bi bokk na ci li nga xamante ne bile ci la ñuy nawee doomu aadama ndax doomu aadama bu xasee ba ñàkk kersa daanaki dara desatul ci moom bokk na itam ci màndarga yi Sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen demee ba kóllëre tumuranke nee na na ngeen xam ni yéen a ngi ci axiru zaman te mooy yéen a ngi ci mujjug jamono nga xam ni sama borom dafa wax ni wa awfu bil ahdi waaye innal ahda kaana mas'uula sama borom nee na ngeen di matal wóllëre ndax bu ëllëgee dinaa leen laaj wóllëre gi doxoon ci seen diggante naka ngeen ko sàmmee woon kon loolu am na doole ba tey ci màndarga itam Sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen demee ba déegi bëri nee na ngeen xam ni yéen a ngi ci mujjug jamono bu njëkkaan boo déggaan ko faatu daan nga toog ay at door ko déggaat waaye léegi nag jamono bi toll na foo xamante ne bile seconde bu ne du ma wax sax minute waaye chaque seconde ñu tàggee la ne la sa benn xarit wala sa benn mbokk jóge na fi dëgg muy bokk ci yi nga xamante ne bile mu ngi wane ni ñu ngi ci mujjug jamono di wane itam taxawaay bis penc ni àllaaxira mu ngi jegeñ si ba tey ci màndarga itam Sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen demee ba fa tabaarakallaahu jàmbat gi bëri waaw léegi nag koo gis mu ngi jàmbat waaw koo gis mu ngi jàmbat waaw bokk na ci mandarga yi bokk na itam ci mandarga yi bu ngeen demee ba feebar gi bëri
waaw bu ngeen demee ba feebar gi bëri Sëriñ Tuubaa nee na ngeen xam ni yéen a ngi ci mujjug jamono. danaay di faral di wax nag ni Sénégal dañu am benn feebar boo xamante ne bile sëñ bi sonal nañu bëri. muy feebaru koo xamante ne bile kii feebaru xel bu dem. koo xam ne kii sëñ bi day nekk ci internet bi vidéo boppam. pare daa di kay dugal ci internet bi. bu nekkee nag vidéo yoo xamante ne bile yi vidéo yu safaanu la. su ëllëgee su ay njabootam màggee ñu ko koy xoole kon moo tax ma ni Sénégal dafa ñu bëri dañu am feebaru xel bu dem. waaw bu ko defee loolu itam mat na bàyyi xel. waaye itam bu ngeen demee bokk na ci màndarga yi ba tey. waaw bu ngeen demee ba njaaloo gi bëri. waaw nga xam ni yàlla nee na azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. waaw bu ngeen demee ba njaaloo gi bëri. moom itam léegi bëri na lool mel ni tu léeg male. waaw kenn xamul foo koy waxee. da nga naan sax léegi réew mi ñu nekk du wut réewu jullit. waaw da nga naan réew mi ñu nekk ay kilifa nekkuñu fi. waaw tellement que dafa bëri. waaw bu ko defee itam kon bu ngeen demee ba njaaloo gi bëri. Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen xam ni yéen a ngi ci mujjug jamono. waaye itam ba tey ci mandarga yi Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci mandarga yi wane ne yéen a ngi ci mujjug jamono. bu ngeen demee ba ni jël borom daraja di ko teg palaasu borom xam-xam. waaw bu ngeen demee ba ni jël palaasu borom daraja palaasu ki nga xamante ne ba léegi dafa am xam-xamam. kooku la ñuy suufeel. yëkkati borom daraja bi. waaw ko defee loolu itam sëriñ bi wax na ni bu ngeen demee ba gis ko na ngeen xam ni yéen a ngi ci mujjug jamono. te mooy yéen a ngi ci axiru zaman. waaw bu ne itam bu ngeen demee ba non seulement jigéen ñi amatunu kersa. waaye itam xale yi amatunu kersa. waaw mooy li nga xamante ne bile fa tabarakallahu fa la déparé woon. waaw ci kersa. nga xamante ne bile moom la arab di wax alxaya. moom itam di lu am solo. waaw bu ko defee xam naa ni fa tabarakallahu foofu la ni yamandi. insha allahu taala bu mel ni ki bu ci kanamee tuuti. sëriñ bi mu ngi nii jox yeneen point. waaw jërëjëf sëriñ Mansour ci ni nga ubbee ci mandarga yi nga andi ni mandarga yi mujjug jamono la. toll ci fanweeri bunt. benn bunt bu ci nekk jàpp naa ni boo ko doon topp tey di ko tas. daanaka li ñu am ci waxtu bu ci xaj. nga tënk ko itam nag ci ñaari delluwaay yu am solo. bu njëkk bi mooy alquranul karim. waxi sunu borom subhanahu wa taala. bi ko ñaareel mooy mbindum Cheikh Ahmadou Bamba. xaadimu rasulillahi. ci xasidaam gu yéeme gu doy waar googu ak ni nga ko indee. muy xasida ak axiru samaan. wax ci itam point yoo xam ne benn bu ci nekk ci jamono bii sëñ Mansour damay wax ni du lu ñuy dégg ci rek di ci yem. waaye loo mën a waaxu la teg ci sa loxo. wallaahi ndax sa bët daf la koy may te boo làmbee daj ko. yëpp yi ngi feet yi nag. ñàkk kersa geek jiital ku réer bàyyi ko xam ginnaaw. jël borom alal teg ko ci kaw jël borom xam-xam teg ci suuf. ngir daraja ja ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xam ni yëpp. andi ko fii mu nekk point yoo xam ni benn bu ci nekk rek sëñ Mansour wane na ni ñu ngi ci mujjug jamono. su ñu nee nag mujjug jamono ak tomb yi ngi fi andi yëpp. xataa li nga wax ci mooy yàlla gi. mu nekk loo xam ni ñi xam wala boog ñi nga xam ne dañuy gëstu dañu tiit.
ndax wax nga ko léegi ci alquran azaniyatu wa zani fajlidu kulla waxidatin minhuma miata jalda wala taaqus bihima rahfa fi diinillah kon tekki na ni sunu borom tabaraka wa taala daf ko xaraaman mutlaqan te daf koo bañ te daf koo tere waaye tey bu ñu demee nag ba mu jamono joo xamante ni si ki kay def dañu koy jox ndigal sax far ni ko defal ba noppi nag wutal ko carte boo xam ne dañ koy wax ne la yow kat am de loi muy gendarme wala police bu la fekkee ci mbedd mi wala fekk la ci koñ bi nga du ko def soo leen wanee carte bi dañ lay bàyyi nga dem parce que am nga ndigal di ko def yegg ci ba yow sa wàll boobu sax kat boo feebaree ñëw li ñuy bañ daal mooy nga di ko def te ñëwoo jël carte bi carte bi it yow lay protéger ngir bu la police jàpp bu la gendarmerie jàpp ah sëñ Mansour bu ñu tolloo foofu li nga wax ci axiru samaan doy na war te pourtant maa ngi doon yër ci benn téere muy wax ni bokk na ci li ci gën a yées te gën koo bon ci wàllu may yàlla mooy waxtu wi nga taxawee def ko ba noppi dem jël ndox di sotti ko ni yaa ngi sangu ndox moomu dafay yuuxu ba fu baatam yem di wax ni yàlla na ma yàlla musal ci sa bàkkaar bu bari bii ngay tooyale samay ndox mi fi muy dal ci suuf ba tata sara suuf si dafay yuuxu di ñaan yàlla musal la ci nga indi ko ci yeneen jox nit ki rendez-vous fausseté ko sëñ Mansour ñaati nit ngay toogal ñu woo ko téléphone mun la maa ngi bërëb sàngam te fekk mu ngi toog fii ñaati nit ngay joxante rendez-vous ñu ko waxtu sàngam mu ne la maa ngi ñëw ci yoon wi laa toll fekk na boobu amaana fa mu na xaw la tollu fa ñaata ngay wóolu nit yaakaar ko dénk ko sa secret mu tasaare la ko ñaata ngay wóolu nit yaakaar ko dénk ko sa alal mu lekk ko kon li nga wax ci mandargay mujj jamono buñ ko doon tasaare kenn mënul xam fan la toll sëñ Mansour nag bu ñu demee nag ba toll ci jamono ju toll noonu ban yàq-yàq nga gis ni loolu moom la mën a andi ci société bi maanaam yàq-yàq yi mu mën a andi sëñ bi bëri na ndax buñ demee ba tollu foofu damay wax ni jukko yi moo yàqu jukko yi moo yàqu ndax itam danay faral di wax ni nit ki bu amee njabootam njaboot dañ koy toqantal ci yàlla waaw dañ koy toqantal ci yàlla ngir bu ëllëgee lu ñëw du ko mën a këf waaye su fekkee ni nit ki dafa am njabootam bàyyi ko àdduna sëñ bi kooku àdduna rek lay gëm moom lay dund itam waaw daraay yàlla du ko dund daraay yàlla du ko safati waaw bu ko defee nag bu demee ba ci kanam mu daal di bokk nag ci ñi nga xam ne yàlla nee na su mun bokk mun umyun fahum laa yarji'un allahu akbar waaw li ko waral nag ñoom waajur yi am nañ ci wàll waaw ci jikko yooyu yàqu waaw waajur yi am nañ ci wàll waajur yi am nañ ci wàll ci naka waaw ndax boo amee sa njaboot moom laa li ma la wax léegi da nga koy yar ko ba pare yow mii nga xamante ne bele nag ki nga xamante ne bele kii mooy ko góor ki dafay préparer njabootam ca ana nan la koy préparer mooy da koy préparer da koy wutal ndey ju baax ngir bu ëllëgee waaw waaye nag su loolu amut su ëllëgee da ngay perte te nag hadis bi waxoon nañu ne wéjur bu ne su ëllëgee sama borom dana ko laaj naka la sàmmee woon njabootam d'accord waaw dëgg la kon nag su fekkoon ne bi mu amee njabootam sëñ bi yar na ko toqantal na ko ci yàlla bi jàngi jotee mu yóbbu ko mu dem jàngi kon de kooku kenn du ko gën dafay nekk sax doom joo xamante ne bi la ji doom ji ñëpp di ku ñëpp di doomoo la dañ koy bëgg daal waaw waaye ku am njabootam beddi sànni bi mooy yow français nga ko gëmloo adduna daal nga ko gëmloo moom lay dund nag d'accord kon nag moom moo tax ma ne la am na ci wàll su fekkoon ne yooyu yëpp amut kon jukko yi du yàqu
waaw jërëjëfati sëñ Mansour kon yow li nga jàpp mooy tomb yi aaxiru zaman yëpp li mu mën a yàqal doomu aadama ci àddunaam mooy jikkoom lay yàq. jikkoom bi mooy yàqu. jikko ji yàqu ji nag yaa ngi ko delloo ndey ja ci ñaari waajuram. mu yaayam ak baayam. nga andi ci itam ne parce que yar bi ñu ko war a yar. su ma la déggee dafa mel da ngay wax ni nit ñi kon dañu yor seen doom yi mais yaruñu leen. dañu yor doom yi waaye yaruñu leen. yor doom ki nag mooy na lekk na naan na solu bu feebaree nga faj. waaye nag bul ko ni mukk defal lii wala bàyyi lii. bu ko ne lii baaxul bu ko def bu ko ne lii baax na defal. yow daal yor nga ko waaye yaroo ko. su boobaa nag kon yaa ngi yàq jikko. mu mat a jàng alquran nga war koo dem jàngali ngir mu xam luy diineem ngir mu xam lan mooy lislaam ngir mu xam lan mooy jomam ak ngorom. nga yóbbu ko ci beneen buntu ñu jàngal ko. buntu ba nga ko yóbbu ñu jàngal ko jàngaluñ ko lan mooy aadaam. jàngaluñ ko lan mooy cosaanam. jàngaluñ ko maam yu baax yi fi nekkoon yéen jikko la ñu amoon. nga xam ne ñoom daawuñu bind sax li ci ëpp ci ñoom seen kàddu moo gënoon a for seen xalima. suñ la nee nangam la ñuy def pere nañ ci. loolu wax ji dootul dañ. léegi nag nga toog nit di wax ak moom mu giñ ba daanu ci suuf te bu jëf jotee la mu jëf du bokk la mu doon wax dara du dëgg. jàngul parce que ñu ngi leen di jàngal ñeneen nit ñoo xam ne xamuñu leen. xamuñu seen i aada xamuñu seen i cosaan. muy point bu am solo. jox gëdd itam nag njàng moomu ba njàng mi ñu war a jàng muy alxuraan dañ koy faye. gis naa léeg-léeg ci sax boo yoree ñaari doom ci kër yi day gis ko xam day yor ñaari doom. kii war a dem ca daara ja jàngi alxuraan. kii war a dem jàngi feneen. kii war a jàngi feneen fajar nga koy yee. sang ko salal ko waajal ko dañ koy jox ba jox ko sax bitel boo xam ne pour bu maree naan na ci naan. ba mu soir sax bu muy fompoo dañ koy def ci poos boole ko jël as wecce def ko ni ko boo bëggee loo jënd. ki war a dem ci daara ji nag da nga koy bàyyi yenn saa yi ba jant bi fenk. nga door ko dóor ni ko boo yeggee bi laay boo yeggee ci sëñ daara ba dina la dóor nga ne fii na la jógal jàngi mu mel ni kon yow commencé ngaa xaat jàpp ne àdduna kii jàngi nasaraan bi sa léppi àdduna ci moom la war a baaxe sa léppi àllaaxira yow sa yoon nekku ci. jërëjëf andi nga itam point bu doy waar point boo xam ne bi nga ko waxee léegi sama yaram daw na tuuti. mooy deegu bari ki sëriñ Mansour. wax nga dëgg man mii wax ak yow de mën naa xam ne démb ak barki démb. ci loolu laa nekk. sama mag bu góor. waajuram bu góor mooy magi sama waajur bu góor. maanaam ki gaañu papaam mag la ci sama papa. kon ki gaañu mag la ci man. nu bokk benn dëkk nag. sa daanaka sosoo ay kër itam ndax sama këram a ngi sama ginnaaw rek. mu nekkoon suñu imaamu raatib teg ci. daan jiite jumaa yi. yàlla dénkoon ko xam-xam lool. mën na woon ko lool ngir ñaar. fonk gi mu fonkoon lislaam ak fonk gi mu fonkoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak fonk gi mu fonkoon tariqa bi mu doon dund waaye la ma ci gën a naw ci moom mooy gëm gi mu gëmoon ne ma aw ñaqam lay dunde ba bi muy génn àdduna aw ñaqam lay dunde maanaam li muy lekk daf koy bay mu lew ko doom mu dunde ko dundal ci ak njabootam sëñ Ibrahima Ndoye ñu ci profité di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jégal ndax démb lañ ko doon ñaanal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu nekkoon nit ku baax nekkoon nit ku yiw di ziyaare bu baax itam nag njabootam rawatina suñu doom jooju nga xam ne tey moo fa nekk ca kër ga di sëñ Babacar Ndoye di ko ñaanal yàlla na ko yàlla gën a taxaw gën koo dimbali moom ak mboolem ay rakkam yëpp waaye di ko siyaare itam nag suñu mag ya fa des tàmbalee ko ci sëriñ Masila ak sëriñ Gorgui Ndoye sëriñ Maysa ak ñeneen ña fa des yëpp ñaanal leen ñoom tam suñu borom taxawu leen dimbali leen mottali yéene yi nga xam ne yëpp Ibrahima yéene woon na ko ci bëggam gu mu bëggoon alquranul karim man gu mu mënoon alquranul karim waaye neex baat gu mu neexoon baat ci alquranul karim fonk gu mu fonkoon jaamu yàlla ba tax démb ñu dugal ko ñu ufal ñu rob ko ci jumaay ji nga xam ne moom la doon jiitee yàlla na yërmande sunu borom wàcc ci kawam kon sëñ Mansour ñu continuer léegi kon wax nga ñu ni dëgg-dëgg gis nga ne tënk bi dafay delluwaat ci ndey ak baay ndax ci ñoom rek lay dellu wala yàqute bi yàqute gi déedéet kan nga koy tegaat dafay dana maanaam foofu li ma la ci wax mooy xam nga alxuraan dafa wax ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu waaye minkum xaasatan dëgg la ndax maanaam mottaliku leen tooñ ndax tooñ maanaam su jógee dafay yóbbaale koo xamante ne bi léegi sax deful woon dara wala ñoo xam ne ñu defuñu woon dara waaw maanaam foofa loolu laa fay
andi waaw waaye nag ñi ci ëpp part de responsabilité mooy waajur yi ndey ak baay waaw moom man daal ñaar ñooñu mais sëñ Mansour dinaa laaj itam ndey ak baay itam ndek léeg-léeg doo gis ñu sonn ci doom lool mais doom ji màgg itam yor amaat beneen jikko boo xam ni doo xam fu mu ko jële waaw loolu moom loolu dinay am waaw waaye nag sëñ bi am ñooñu waslu nañu seen àq lañ waroon def nañ ko waajur yi waaw su boobaa nag ñoom su gune gi melee neneen ñoom def waslu nañ seen àq waaye nag gune gi moo topp yoonu boppam xam nga yàlla wax na ni maanaam lii yoon bii soo ko toppee yoonu aljana mu ngi nii yoon bii soo ko toppee nag soo ko bàyyee topp beneen yoon ba mooy yoonu safaan di yoonu safara d'accord inna hadaynaahu najdayn waaw kay dëgg la waaw kon nag ñaari waajur yi ginnaaw bi nu wasloo seen àq ci def li ñu war a def waaw yar nañ jàngal nañu def nañu lépp lu leen war lépp loo xamante ne bi la lii yàlla sant na leen ko ci njaboot seen digganteeg seen njaboot ñoom def nañ ko wàcce nañoo gune gi nag moo topp yoonu boppam su ëllëgee nag bis bu yoomal xiyaam taxawee gune gi du leen poñe mais bu fekkee ñoom defuñu leen war gune gi daf leen di poñe bu ëllëgee mu poñe leen xifoohu parce que dañ ko seetaan maanaam li leen waroon defuñu ko waaw defuñu ko woon ba yegg ci kanamu yàlla waaw suñu borom nag su ëllëgee nag gune gi da leen di poñe parce que ba ëllëg yowmal xiyaam di nga gis doom bu poñe waajuram dana fa bëri ci naka waaw parce que mooy jur gi jël teg dégager say responsabilité maanaam man sama yoon nekku ci daal man maanaam da ngaa yoroon daal waaye yow la toppatoo ci leen waaw ne man sama yoon nekku ci ëpp naa def dégg nga kooku su ëllëgee sëñ bi xale bi da koy poñe dëgg la te dana ko mere itam mere gi mooy dana ko wax ni ko bi nga ma juree li waroon ci man defoo ko danga ma seetaanoon jàngaloo ma woon xaw ma woon sama diine gisuloo sax dañuy dem ci programme yi ñaare yenn saay ñu dem ci kaamil yi da nga ci gis muskalaf boo xamante ne bile bi sëñ bi soo ko tàllalee jukki sax danaan la nii waaw ndax way jur ya dañ ko jàngalutoon waaw xam nga wax nañu ne itam rey wax nañu maanaam jamono bi doomu aadama bi nekkee ci ndaw da ngay bàyyi ak sa bopp yàlla waaye nag su fekkee defoo woon loolu bu ëllëgee yàlla seetaan la waaw maanaam jëlal jamono bi ngay nekkee ndaw jëlal sa ndaw gi yëpp nga jox ko yàlla jëlal sa ndaw yëpp jox ko yàlla waaw yàlla teel la sa mag su ëllëgee nag su fekkee defoo loolu nag sëñ bi yàlla da lay seetaan mais ñun li ëpp li ñu gis fii da ngay jël sa ndaw jox sa bopp jox sa bakkan jox àdduna soo demee ba sa ndaw jeex nga door a jox yàlla li nga dese ba ko defee sëñ bi ko def loolu bu ëllëgee nga sànk loolu yëpp ci mandarga mujj jamono la waaw mandarga mujj jamono ndax da nga may waxaale ne kon jikko ju yàqu jooju moo waral sëyi léegi di demee ni muy demee dañoo tànnatul wala mujj jamono la ndax ñu sëyi gaaw a tase ni mu yàqoon waaw maanaam bokk na ci loolu nag loolu maanaam xam nga hadis bi dafa wax ni la bu ngeen di tànn soxna na ngeen ko tànn ci critères yi dafa am ay melokaan yu dafa am ay melokaan yu yeneen bi santaane nañ ci tànn soxna waaw nee nañ ci tànn soxna boo ko wàccee nag ki ko wàcc nag sëñ bi wàcc na àndam bàyyi na yoonam d'accord yeneen bi dafa wax ni bu ngeen di tànn soxna na ngeen ko tànn ci aw askan waaw na am diine na am diine am islaam mooy diine gi waaw waaye nag su fekkee ni yow yii ëpp na yooyu sax waaye su fekkee ni yow yii defoo ko dem fekki
intellectuel boo xamante ne bile kii moo xam maanaam koo xamante ne bile kii nit àdduna la waaw nit àdduna la sëñ bi ah mais su ëllëgee da nga koy rëccu ah parce que yow yaa liñ la sant defoo ko yaa wàcce sa ànd parce que dañ la wax ne tànnal borom askan waaw ndax borom askan bi da ma koy leeral ci ndax askan ndax ci juddu bu rëy la wala ci yàq bu rëy la wala ci askan bu baax wu daan nangoo jaam wu daan sa nangoo sëy la maanaam da doon askan wu baax askan woo xamante ne bile askan wu ñu naw la ci jaam ci sëy ci waaw ci sëy ak ci jaamu yàlla ah d'accord waaw ci sëy ak ci jaamu yàlla bokk na tamit ci liy waral sëy yi di gaaw a tas ah nga yonent bi waxoon na ni sallallahu alayhi wa sallam sëy bu la gën a néew càng moo lëpp barke sëy bu la gën a néew can waaw moo lëpp barke doonte càng amut lim waaw waaye bi la ci gën a néew moo lëpp barke waaw mais léegi mais sëñ Mansour ñun li ñu gis léegi nii mooy il faut nga may ndaw si ay millions wala nga jox ko oto wala or ak nangam waaw loolu moo am moom li gën a bari léegi loolu moo am léegi loolu ñu bëri wala ñi ni gis bokk ñu bëri noonu la ñuy doxee waaw waaye nag sëy boobu sëñ bi la plupart foo ko fekk dul yàgg parce que góor ki wàcc na àndam. est-ce que loolu taxul sax góor benn jabar yi mel ni cànnaar gay ñoom yéexat am ñaar ak yooyu ah waaw bu jiyee dana si jiyee nag xaalis waaw xaalis maanaam loolu ñuy wax naan boo amul xaalis bokkoo parce que kenn du la considéré waaw sëñ bi dégg ku nga amul xaalis ku amul xaalis sëñ bi bokkoo ma ni bokkatuloo mais ñun kon fu ñu jëm kon nu ñu def moom kay neewal ku ñuy wax waaw góor amal diine amal islam waaye xaalis moom boo ko amul bokkoo moo tax nag léegi ñu naan la sax ah maanaam xaalis moom daal noo ko amee rek baax na kon mandarga mujj jamono bokk na ci li ko yàq mooy ku ñàkk xaalis bokkoo waaw maanaam parce que dañu naan rek yow boo amul xaalis bokkoo boo demee nag ba boo sonn sëñ bi kooku day mujj gi day dem di agressé di sàcc d'accord di sàcc kon li la nit ñuy wax yow amoo xaalis waaw boolewuñu ñu la ci dara yow nga bëgg bokk moo lay poussé léegi wala yàlla dimbaliwut da ngay dem sàcc waaw mais ndax jar na yow bëgg a bokk rek te yàlla xañ la amoo ndax jar na tax nga ni par force rek nu ma amee baax na wala loolu ci jikko ji yàqu la daraay àdduna jaru ko ndax loolu foofu bayit bi ma la ciy wax loolu ci bëgg ci wàllu àdduna la te àdduna dara jaru fi yéen nii gis nga sëriñ Cheikh al Khadim mi ngi lay wax naan la boo demee cakkun kaatiman mu ngi lay wax naan la tastari dunya bi oxra yaa fataax waaye man baawu nóoroon biddu jaa fasa yandam waaw loolu mu nga cakkun kaatiman nga xam ni mooy tolloog aaya alxuraan bi nga xam ni yàlla ngi wax naan la bal tuxsiruuna al xayaata dunya waaye nag wal axiratu xayrun wa abqa macha allah yàlla nee na bal li fi nekk tuxsiruuna da ngeen di gën a lente yoon doomu aadama xayaata dunya dund ak àdduna maanaam nga àdduna loolu la ñu gis moom waaw àdduna kese ngeen gis nga alaxira ma bokkul alaxira fàtte nañ ko léegi nag bu fekkee andil nga ñu point yi nga wax yëpp ci mujjug jamono ak yàq-yàq yi mu yend ngir ñu mën a saafara loolu mën a xeex jàmmaarloo ak axiru samaan ba point yi yëpp mu bañ ñu ci yóbbu nan la ñuy def yooyu yëpp damay delluwaat ca départ ba rek na jukkay baax rek fexe ba suñ jikko yu baax waaw moom la ñu mën a jàmmaarloo ko mujjug jamono fexe ba jukkay baax nga xam ni bu ëllëgee lu ñëwati lu ñëw du la mën a fëkk léegi jikko yu baax ngir ñu mën a fexe ba mu baax yéen jumtuwaay lañ war a jël maam bokk na ci góorgóorlu ci fexe gaaw tuub macha allah nañu gaaw tuub ndax tuub waxtu wu ko doomu aadama bi defee na dëggu nag d'accord waxuñu tuub léegi même pas 30 minutes wala même pas la nga tuuboon nga defaat ko nga daal di defaat ndax nga dëgg déedéet waxuñ loolu tawba nasuux waaw nañu gaaw tuub ndax doomu aadama bi yàlla nee na
ci ñaar yii rek ci lay tëjee buntu tuubam muy jamono bi nga xamante ne bile doomu aadama bi mu ngi toll ci sukuraat allahu akbar kabira foofu nag su fa doomu aadama ba tolloo lu mu tuubati yàlla dootu ko nangu parce que yàlla tëj na buntu tuubam ak ban jamono sëriñ bi bu ngeen demee ba fi ma déparé woon sànq bu ngeen demee ba te mooy wane ne yéen a ngi ci axiru zaman bu ngeen demee ba jant bi di fenkee càmmoñ waaw su ngeen demee ba jant bi di fenkee càmmoñ foofu nag moom yarante bi wax na ni na ngeen su ngeen fa àggee tëj lem leen seeni bagage te toog di xaar buñ demee ba jant bi fi mu doon fenkee mu soppe ko di so fenke fa nen waaw kay su boobaa dañ nga xam ne moom foofa nag moom lem toog xaar lem say bagage te toog di xaar la nga xam ni foofa lépp loo fa tuubati yàlla dootu ko nangooti waaye balaa nuy àgg foofu nag nañu góorgóorlu kon bokk na ci point yi ñuy mën a fàggandikoo suñ jikko yu rafet waaw nañ tuub li weesu lépp waaw te muy dëgg ci ñun te muy dëgg ak ban point nay dëggul su dëggoo rek sëñ bi lépp baax ak ban point yi lañ ciy teg ak ban point boo mooy tuub wax nga ni dama leen ne yan jumtuwaay ban arme la ñu mën a jël pour mën a jëmbat jikko ju rafet ci sunu xol yi ak sunu jëmm yi nga ne ma bi ci jëkk mooy nañ tuub li rëcc waaw moo tax man la ak ban waaw ginnaaw gi loolu weesoo itam ginnaaw gi nga tuubee te muy dëggu fexe ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy tax nga xam ni doomu aadama bi xam ni lii muy def nii kat lii du ko jëme fenn allahu akbar masha allah waaw waaye doomu aadama bi su ragalul yàlla day kii nii rek di dem lu ko neex mu def jërëjëf sëñ Mansour ñu ngi ñuy wax ni li ñu am ci waxtu li ci des bareetul waaye wax dëgg yàlla ñaari point yi nga yax rek buñ ci amoon doy na mooy nañu tuub te nañ ragal yàlla ndax tuub mooy li weesu woon nga daan ko def wala nga daan ko wax ci loo xam ne ngërëmal yàlla nekku ci nga profitoo ci ñaan ci yàlla jéggal la muy lu am doole loolu lu am solo nga jàngal ni itam nag bu mu nekk tuub goo xam ne da nga koy tuub nii rek tey bu 30 minutes nga defaat ko loolu su boobaa nekkul tuub waaye kokkali lay nirool nga romb nit ki dóor ko fël tànkam mun la yaa ngi may gaañ mun la baal ma nga wañu ko waat fëlaat ko ngeen ko sëñ bi gaañ nga ma nag mun la baal ma bu ëllëgee bu fëlaat da nga ko naan yaa ko mu ngi noonu kon dañu bëgg nga tuub waaye tuub gi nag day na dëggu ci sa xol na dëggu ci say jikko nga andiwaat ci noonu ragal yàlla nga xam ne mooy fondation bépp bâtiment mbaax bépp bâtiment teranga bépp bâtiment njariñ àdduna ak alaaxira fondation bi koy téye bi koy dëgëral mooy ragal yàlla kon nag su ko defee dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak bokk jullit ji jërëjëf sëriñ bi li ñuy tàggatoo mooy di la sant bu baax di la gërëm di sant bu baax itam sunu wayjur wi nga xam ni moo nu jàngal ba nu mën a toog fii macha allah di wax ak yéen ndax boo demee ci hadisul kursi yàlla dafa wax ni man la yashkuru naasa wa man la yashkuru la kon ñi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yal na yàlla gën ko dëgëral amiin yaa rabbi di ko ndokkeel bu baax a baax ci bisu alxuraanam bi nga xamante ne bile moom la doon def fan yii ñu génn nga xam ni at ba jot la koy def ci daara ji di ko ci ñaanal yàlla yal na yàlla may ko mu gën di ko taxawe amiin yaa rabbi amiin nuyu nag sunu benn wayjur woo xamante ne bile bi moom itam fa tabarakallahu di ko ci sant bu baax a baax ñu di ko wax tantaraki moom itam waxtu wu bis bi ñëwee dana ci am taxawaay xam naa mu mel ni ki rek ñu ngi yamale foofu nuyoo yi jërëjëf di leen ñaanal yàlla yal na yàlla gën leen a dëgëral amiin yaa rabbi amiin amiin ci barke alxuraan amiin yaa rabbi ndax liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey ci islam bi di koy liggéey ci yoon bi ku ne xam na ko ndax am na koo xamante ne bi léegi képp ku baax rek da koy sago macha allah te
yéen da ngeen a bokk ci ñi nga xam ni ñun dañ leen di sago. jërëjëf waxtu wu ne ñu ngi leen di bàyyi xel. jërëjëf kon yal na yàlla gën leen a dëgëral. amiin yaa rabbi amiin ci barke alxuraan. amiin yaa rabbi. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Mansour ci tomb bi leer yaag waxtaan yu am solo yi nga xam ne andi na ci ñun tam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax ci sa yitte bi nga am di taxaw fii ak li nga indi ci thème bi lépp lu ci njariñ te lépp sax njariñ la yàlla nañ ko dégg te topp ko te jariñoo ko bi jaahi rasulullah di ñaanal sa waajur bu jigéen woowu yàlla gën koo dëgëral ci daara ji taxawu ko ndax mi ngi liggéey bu rëy bu am solo comme ni nga ko waxee bu ma nee jam ñaaja nag fokk sama xel dem itam ci koo xam ne kenn la ci man Alhaji Baye Cheikh Niang représentant xalif général kullu murit représentant xalif général kullu Baye Fall ñaari ndombay tànk yàlla moo ko boole jox ko foofu ci jam ñaaja mooy moo fa yore kaddu Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye moo fa yore tam kaddu xalif général kullu Baye Fall ci pas-pasam ci taxawaayam ci dëggoom ci bëggam lu baax ak liggéeyam gu muy liggéeyal yàlla moom ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la ko àndalool di ko jàppale ci liggéey bu réy bu kon ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare waa kër Sëñ Tuubaa gi yëpp su ma ko tuddee rek mën naa wax ne yóbbale na mboolem waa kër Sëñ Tuubaa yëpp xanaa di ziare rek bu baax a baax rek soxnaastu ñang di doomam di suñ jigéen di suñu wëlër itam wax dëgg yàlla di ko sant di ko gërëm moom tam ci taxawaay bu rafet bi moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal di ziare waa Touba jëm ñaaji yëpp ndax waxtu ñu ngi wax ne jot na te xam nga ni moom comme gars yi fi nekk nii ñu ngi ci ndoguleeg da bari ñu doole sax am na ñoo xam ne jamay jàpp ni ndax sax dinañ déglu baax a baax ngeen ndogule sawatina suñu mbokk yi waa nag yàlla baax na jërëjëf mbokk yi mu nekkoon seen émission waxtaanu koor ñu di ko amal tous waxtu wu nekk ci bu ñu nekkee ci heure ndogu ngeen di ko dégloo ci seen rajo Lamp Fall ci Touba ak Dakar waaye di ko seetaan ci télévision bi itam tey nag ñu dalaloon suñu soppe Serigne Mansour Ndiaye ci Axiru Samaan kon ñoo ngi ziyaare ñëpp di balu ak ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp kooru jàmm yal na yàlla def ñu ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin di ci profité di ci ñaanal itam ñëpp ñi nga xam ne génn nañu àdduna yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen te baal leen seen i bàkkaar bi hurmati sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam te jiital ci nag sunu wàjjur wu jigéen ajaratu yaay Seex waaye di ci ñaanal ñëpp ñi nga xam itam ñoo am wér-dig yaram yal na yàlla fëgg seen bopp delloo war leen ci seen sago bi hurmati sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam aajo itam yàlla na ko yàlla faj yal na yàlla gën a taxawu gën a dimbali gën a yokk sutura yi mbokk yi mu nekkoon seen télévision Lamp Fall ak seen mbokkum wëlëre seen soppe Abdoulahi Ndoye soppeb Seydina Mouhamed di leen jox dig daje incha allah ba beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu soriwul sax kat ndax xam naa ne incha allah 23h léegi ci kanam rek dinaa fi dellusiwaat ngir fas yéene ànd ak yéen ci guddik weeru koor gi pour fas yéene waxtaan ak yéen nag thème bu am solo bu mat a bàyyi xel muy xaswatu badrin al kubra incha allahu taala bu 23h jotee na ngeen ñu xaaraat fii ci seen télévision Lamp Fall am nañu yéene del siwaat si fas yéene jàkkaarloo ak bokk yi pour waxtaane xare badar si xeex bu mag bu rëy boobu nga xam ne l'islam dootu ko fàtte ba ilaa yawmi diin ñu fas yéene ci ànd ak yéen kon ci kanam tuuti bi soobee yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. هلا وسهلا